Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki Sénégal mbokki patriote di man la seen mbokk seen xarit Khadim Bamba Fall maa ngi leen di baal wax di leen baal wax te ñaan suñu borom ñu fekke ko at yu bari ba lépp loo xam ne sumb nañ ko mu fekk ñu ci doole yi biir ak biti. Projet bi nga xam ne moom la ñu sumbal Sénégalais yi yàlla suñu borom defal kattan ak tawféex ak namelam ba ñu mën koo sottil ci lépp ci barkeem ndax moom mooy borom kattan gi ak namel bi di rabul xudrati wal irada. Noonu lay ndokkeele sunu mbokk chrétien yi ci Pentecôte bi nga xam ne moom la ñu nekk pèlerinage Popenguine di ñaan lu fay yiw lu ne yàlla nañ ko sunu borom séddale tas ko ci Sénégal ba lii di jàmm ak xéewal ak sutura saaw ci mim réew. Vidéo bi nag li tax ma koy def lenn la mooy ñëw wax ak sénégalais yi ci taxawaay bu am solo bi nga xam moom la état du Sénégal taxaw ci tabaski 2025. gis nañ ni ñenn suñu dëkkandoo yi ñu ngi génn waaye taxuñu noo jóg ñun seen bopp la ñuy waxal ñoom seen bopp la ñuy waxal ñun sénégalais yi la ñuy waxal. et tabaski bu ni neexee bu amee nii solo jàpp naa ni Sénégal yàgg nañ ko dund mais bu ren bi it gën na am solo donte am na ay sooxe yoo xam ne am na ci parce que loolu mooy gouvernement loolu mooy état. te looy gën a dem incha allah da nga koy gën di rectifier maanaam di ci gën a sori. yan jéegul état du Sénégal def bi ci njëkk mooy d'abord le 6 mai 2025 ki nga xam ne mooy le premier Ousmane Sonko ci ndigalul le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa woote benn conseil interministériel dajale mboolem seen gouvernement bi ngir ñu waxtaanee waajtaayu tabaski bi. ci waataay boobu dafa am ay points yuñ ci tënk points yooyu nag yaatu na bari na waaye mën nañ ko tënk ci ñeent dañu ne bi ci njëkk mooy point de sécurité ci point de vente yi boo wax ci ak ministère des forces armées. Deuxième bi mooy point maanaam d'aménagement des points de vente. Troisième bi mooy point de disponibilité des sujets maanaam xar yi. Cinquième bi mooy le pouvoir quatrième bi mooy le pouvoir d'achat des Sénégalais. ci biir conseil boobu li tax ñu wax ci wàllu sécurité. ren gis ngeen ko sécurité bu am solo ci daral yi ndax daral boo dem di nga fa fekk ñu taal lamp yi mu ne rey waaye aussi di nga fa fekk gendarmerie nationale ñu couvrir ko donc loolu sur le plan sécuritaire état du Sénégal def na ko. sur le plan li nga xam ne tey ji mooy aménagement souvent li ngeen doon gis souvent mooy ci biir daral yi gaa ñi dañ daan déborder ba fàtt li nga xam ne moom mooy tali maanaam dafa doon am benn encombrement boo xam ne dafa doon am désordre la woon. état du Sénégal taxaw na ci taxawaay bu am solo ba ren gis ngeen ne embouteillage ñàkkul waaye lu ci ëpp du dara lu xar yi ñoom ñoo ko waral donc loolu constat bu ñu def la. troisièmement mooy sur la disponibilité bi nga xam ne tey jii moom moo am te lu jëm ci xar yi. note bi nga xam ne tey jii moom la ministère de l'élevage génne wax nañu ne li nga xam ne moom mooy ci xar yi ñu am ren daanaka ëpp na yu daaw yi parce que daaw ñi nga amoon 847 000 xar ren ñi ngi am 851 000 xar. troisième point bi mooy lu jëm ci disponibilité bi malgré nag li nga xam ne tey jii moom mooy disponibilité sujet yooyu seetlu nañ ci am na ci ay daral yoo xam ne dafa amoon ay rupture waaye lu ñëpp ñoo am ay rupture waaye am na ci daral yoo xam ne am na ay rupture maanaam xar yi jeex na fa. beneen bi nga xam ni wax nañ ko mooy le pouvoir d'achat état du Sénégal daf cee def jéego yu am solo ren bi ci njëkk mooy ci biir conseil interministériel bi dañoo jox ministère des finances ndigal ne ko. lépp loo xam ne taxe la te mu jëm ci importation bétail bi nga xam moo ñëw pour la tabaski xamal ni état du Sénégal teggil na ko parce que dañoo bëgg njëg yi yomb. deuxièmement mooy lépp loo xam ne taxe la woon subvention la mu jëwoon ci bétail bi maanaam li nga xam ne moom la xar yi di lekk maanaam seen li ñuy consommer ci nourriture bi consommation bi xamal ni état du Sénégal def na ci subvention yu am solo loolu contribué na ci li tax xar yi xaw a wàññeeku. beneen bi nga xam ne am na ci solo mooy c'est le paiement des salaires à temps. tabaski ren bi gisoo kenn koo xam ne jooytu na sa salaire bu retard excepté xëy na du ñàkk ay exception yoo xam ne teguñu ci loxo parce que nit aussi du xam lépp mais dans la plupart ci administration jot nañ teel seen xaalis jot aussi li nga xam ne moom mooy par exemple moom mooy seen avance tabaski. beneen bi ci pouvoir d'achat bi mooy daf ci am ay rubriques yoo xam ne ay entités yoo xam ne dañoo nekk lu ci mel ni maanaam yeneen entités yi te daan jooy ay salaire état du Sénégal maanaam comblé na ko seen paiement. je prends l'exemple des 11 mois de salaire yi nga xam moom la service civique bi doon jooy état du Sénégal tàmbale na ci jéego yu am solo ngir kat ñooñu di ay famille ñu mën cee jot ci nu mu gën a gaawee waaye yemuñu ci loolu. dernier point bi ci pouvoir d'achat bi
gis ngeen y a presque lu toll ci 5000 ménages yoo xam ne jot nañu li nga xam ne tey jii moom mooy seen bourse de sécurité sociale juste dans le but de leur permettre ñoom ñi nga xam ne ñooy famille yooyu ñu mën cee dem. suñu dëkkandoo yi nag gis nañ ne dañoo amoon benn leçon boo xam dañ ko doon joxe benn équation 3 équations xam ne 2 équations la am parce que boo xooloon avant liñ ci doon wax ñoom dañ doon wax ne xar amul xaalis amul avant tabaski bi loolu lañ doon wax. waaye ñu dem ba ci biir tabaski bi maanaam veille tabaski bi ñu ne kat xar am na waaye nag xaalis amul donc seeni raisonnement mi ngi évoluer ñu dem ba démb ak bërki démb ñu ne non xaalis am na maanaam nit ñi yor nañ xaalis mais malheureusement xar amul xar jeex na. loolu nag wax dëgg yàlla muy doon loo xam équation boo xam ne la xëy na ñoom seen bopp dinañ ko trouver seen kii mooy la wax a waaj a waxoon rek ca way Youssou Ndour ba góor gi boo ko dégloo di nga xam ni lan mooy seen mbir maanaam defuñu lenn loo xam ne te dañ koo teg ci argument waaye dañuy wax rek pour wax moo tax teg ko day yomb. ñu ngi naan sunu borom képp koo xam ne am nga ci jafe-jafe ren bu déwénee mu yombal ko bu baax état du Sénégal gën cee taxaw ba sénégalais yépp mën a tabaski ci jàmm. transport bi aussi gis nga taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci malgré am na ci ay amélioration yoo xam ne tamit def na war nañ ko see def donc ñu ngi féliciter le président Bassirou Diomaye Faye di féliciter le premier Ousmane Sonko di féliciter surtout ministre de l'élevage Mabouba Diagne ak l'ensemble du gouvernement ci taxawaay bi nga xam am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ngir mën a permettre sénégalais yi wax dëgg yàlla ñu am loo xam ne des na ko yaxantu ba ëllëg ci biir maanaam ba Korité gi jàll ci jàmm donc wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.